probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi di saafaram boolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. Yàlla rek ko mën yàlla rek ko mën salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam. oh yaay man lii de yàlla rek ko mën tey dafa mbóoya tey tàng na mbóoya na moo tax ma ne yàlla rek ko mën ana kii sama doom bi mon fils saw waaw. ana Yacine. te du xamee nga Yacine xam nga Yacine te. xoolal fi ndax gis nga boo ko gisee fii rek nga xam Yacine boo ko gisul fii nag nga xam ni Yacine nekkul fii di xamee woo ko nag nga wax ma xamee wu ma ko ma seetal la kan mooy Yacine. saw damaa bëggoon ñu waxtaan saw man damaa bëggoon nga jóg toog ñu waxtaan dama laa soxla wax jàmm. saw jàmm la rek ginnaaw ay jàmm te yàlla nee na xuloo leen waaye yàlla fan la wax xuloo leen. waaw danga may bàyyi ba ma daan ban aaya moo wax xuloo leen. xam nga yàlla bëgg na ko xuloo waaye bëggul ko jàpp. waaw déedéet yàlla fan la wax xuloo leen. loolu aaya la boo ubbee laxdari yu mi ngi ci. ban laxdari. laxdari affaire xuloo leen lay wax. laxdari di wax ci waa affaire julli ak affaire jaamu yàlla nga wax xuloo leen. xam nga laxdari yu am na wasal la. laxdari di jàngale affaire sangu sax affaire diini noonu. danga may bàyyi ba ma daaneel. waaw laxdari yu. waaw. wasal la yàlla na dolli xewal allahu yàlla ala seydina muhammadu loolu wax dar yi wax na ko léegi nag boo gisee man la ginnaaw ay jàmm man de duma jàpp te duma tooñ ku ma tooñ nag jéggal naa la waaye nit du taxaw ne yaa ma tooñ deuxièmement bi mooy bët bu rusul toj nag buñ dee ba naan gan gi la gan gi war a reculer waat ndës samp niin mboolem koñ bi boo génnee fi ne nii Yoro Saw ak goro bi Yoro Saw ak paa bi Yoro Saw ak nangaw te pourtant ba may jógee Medina gii di ñëw xuloo indiwu ma fi woon wax dëgg yàlla jàmm rek ma indi woon. te paas bi dafa yomb sax 2 ans rek nga dem 2 ans nga ñëw 2 ans nga dem paas Medina ak yomb. waaw dëgg la xëy na bokk ma fi indi bokk moom fi indi lu mu yomb bokk ma fi indi waaye dama ne yow xëy na yaa ma tooñ. man jégal naa la beneen bi maa la may jabar lu muy gàtt-gàtt sama goro nga sa goro laa
cool yi nag bari na biir yi ah nañu dox ci jàmm rek nekk ci jàmm léegi koor gi jeex ma daal di dem xëy naa di ma namm ndax man ku ma ñam mu ne yàlla na ma yàlla musal si nammal la waaw ba léegi tënket boo ma namm la xam nga wax am na ñu may namm wax dafa jooy ñu laaj ko mu ne maa jooy ñu laajaat ko mu ne maa jooy ñu laajaat ko mu ne dootumu jooy ñu lu tax duñ ma jooy mu ne wax nañ ma si heure normal bi gis nga mbaay nit ku baax boo defee erreur da ngay nangu ne def naa erreur. déedéet defuma erreur. non si. yow yaa Fatou Touré moo ma njëkk a wax sa problème. déglu ma rek boo defee erreur. ah da ngay ñëw nga ne ah man kat kool naa. déedéet. la ma doon def yëfu imbécile la léegi damay bàyyi def yëfu imbécile. waaw Sow dama laa woo ci jànku jàmm. waaw dama lay expliquer. yaa Fatou Touré moo ma njëkk a wax sa tribulation. xam nga nen mun nañ ko bakal ñu lekk ko waaye soo ko tasee def ko omelette ku ne mun na si ndékki moo tax dégg du romb si nopp. xam nga Sow dama lay woo ci jàmm. waaw moom laa lay expliquer. nga di ma woo ci guerre. woowuma la si guerre dama lay wax ni la wax bi dañu koy wax ak nu mu mën a mel gis nga nit ñaari kottu taat bu ñu ëppantee nañu wax rek ni ñaari kottu taat yi ëppante na. xam nga man damaa reppelé woon. waaw dama lay expliquer man tamit dangaa wax ma ne la ñaari kottu taat bu ñu ëppantee benn bi am na feebar kon nañu ko wax pour mun a faj feebar bi ah kottu bi moo gën a mag kottu bi te xam nga. yow say wax am na loo xamante ne bii nii man duma ko nangu. yow mënoo toog ak kilifa di ma dépassé. ba tey nga ni man. dépassé wu ma la yow mënoo toog ak kilifa boo buggee jàmm da ngay ñëw nga ni reconnaître naa sama horreur. xam nga lan la nekk naa magu kurjur. xam nga lan la. nekk naa xam nga lan la léegi noo ko bëggee noonu la xeex nga bëgg. guerre nga bëgg xam. mu jeex parce que yow nag maa ngi lay woo ci jàmm nga may woo ci Al-Qaïda yow yaay kan. dama xam waaye yow fauché merde. dama xam fii nga yow non waaye yow. man xam naa taxaw di may koy woo ci jàmm mu yàq moo am ndam. yow xamoo sa bopp quoi da ngaa xamul sa bopp. waaw xam yaay kan. waaw ñaanatuma la jàmm bul may jàmm. kan man du ma may jàmm koo xam ne bëggul jàmm. xam naa ni lii nga jóg. lii moo la indi woon. merde. yaa ngi dégg. wéyu nga ni moo la indi woon. merde nga. comme nag moo la indi woon. doo fi laal dara. fii xanaa ko am looy li nga bëgg. da nga yaakaar man damaa yàkkamti jubboo ak yow moo tax ngay baissé di Sow demaa bëgg jàmm fekk. wenn caaye wenn seulement. wenn caaye wenn seulement. fii laay xoolal. damay tëdd. naa la dóor di. dóor ma. xoolal jógal sama basang. jóguma. waaye yow lu tax nga nekk nitu safara yow. lu tax nga nekk nitu iblis. bu ma nekkee nitu safara nga nekk nitu jahannama. lu tax nga bon. ah. ay xam mu naa ma lu tax nga bon. ma yàq sama nelaw waay. mbay réew nga nekk. daay réew nga nag sama goro nga waaye réew nga de dama réew ah. non réew nga quoi. dégg nga. je te jure da ngaa réew quoi. bu ma doon ma xam ne ma la lekkee ñu ne dëmm laa rek. ay yow. soriwuloo ko de. ay ku lay lekk day fekk nga lekk lu baax. dama laa désirité. jakatu maa ko gën a wet. ma jóg dugg ci biir sax. maa ko gën a wet. ngay dëmm nga ma jaxute. yow da ngaa dëmm te laa xam. jakatu maa ko gën a wet. waaw Mbaye doo ñëw ma fay la nga ñibbi. doo da ngaa fana wër fen bi fen ba ndoxum si yow da ngaa fen ba ndoxum si hémorroïde nga lu ne foo toog boo jógee nga gis résultat da ngaa bon nit ñi la may jabar da ngaa liggéey suñu doom yaay doo dara man génnatuma ñaanatuma la njëkk xam naa sa jëkk depuis bi may ñëw di jokaat jaasi yow daa xam ne da nga ko noboon baayam waaye da nga ko nob yow yow Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
moom noo def ça va yaa ngi ci jàmm ça va yow maa ngi la soxla depuis ci loolu yaa ngi ci jàmm naka suba si foo jóge maa ngi nii di raxas ndab studio laa jógee da nga demoon studio yow fan yëpp maa ngi bëgg a waxtaan ak yow yaa sa bàyyil sam papa maa ngi leen di gis yéen ñaar ngeen ne ci digg kër gi répété guddi répété bëccëg xam nga ni Sow moom problème bi ngeen di am mooy coow li ngeen di coow ci biir kër gi yow xam nga jikkoom sama papa mag la te moom li muy def ak yow li ngay def bokkul yow magum jëmm nga te wax dëgg yàlla yow sama xarit nga chaque jour damay waxtaan ak yow bu doon sama sago daal nga continuer ci li nga doon def moom nga bàyyi ko yaa ngi may dégg waaw kay loolu rek laa la bëggoon wax fan yii yëpp mënuma laa gis même man moo tax démb ak tey gis nga dama pause parce que dama woor ah dangaa woor dangaa jëlaat koor waaw loolu lu baax la woor moom wax dëgg yàlla lu baax la te koor gi yàggul waaye ngeen guddi rek waaw loolu baax na yaa ngi may dégg gis nga kere bi nga nekkee fii ak moom di répété mu ñëw di jàppanteeg yéen lépp maa ngi koy dégg waaye xam nga man su ma wooree ma wax dëgg yàlla coow li du ma ko bëgg man nag bu doon sama sago yow li ngay musique bi ngay musique ak sam papa musique bi mu daan musique sax laay wax du benn moom taaxuraan la doon def xam naa ne dama ko kii rek yërëm quoi waaw man xam naa ni danga koo rus bëgguma ko yàlla dëgg la danga koo rus bëgguma ko mu mer wala dëgg léegi nag xam nga lan insister léegi nag demal sa dem nga liggéey sa liggéey nga bàyyi ko moom mag la walla wéy na taaxuraan ak rab bokkul ñu waxante dëgg nag ah yaa ngi may dégg ndax man bëgguma ngeen fii jote man bu ma wooree coow li yàlla xam ne ni bëgg duma ko bëgg bàyyil xel ci li ma la wax nag bu baax dégg nga I'm sorry kay yow sama doom ju baax nga waa kay merci dégg nga waa kay jërëjëf bàyyi ci xel nag doka ne nga yàlla xam na ne doka ne nga damaa xamee ne ni li ma lay yéene woon yow xaalis laa yor di liggéey sama traite yéene la lépp di la ko jox ndànk ngay sañse comme say morom ngay fexe ba nit ñi tojal mi fii di fen waaw maam booy doo ma bàyyi ngir yàlla pour wax naan bàyyi maa wax maam booy man duma sa maam sama maam nga nag dangaa dof rek maam s'il te plaît bàyyi ma c'est quoi ton problème mbaa du sama garan bu bii nga gis yoo xanaa doo wóor waaw yéen wóor moom da ngeen koo teg foo xanaa nit du feebar mag bu jëmu nekk fii de di yëy rek di lekk rek di naan wuyu ma damaa wérul li ma boolee bari dama asma am ballonnement am ulcère dama ne la mënoon nga maa nungul ma lay jox xaalis ñu ànd fu nekk di taxawaadu di tambaambaalu ngay aju ba fenkat bi dégg ko di ma fenal ci ko fi ne koñ bépp xajatuma yaa ko def kan man yaa ko def du ma ko defee ah loo ko defee yow na boo defoo dara di ma topp fu ne da ngaa lan mooy sa problème da ngaa bëggoon man du ma sa morom defal ndànk waaye bàyyil morom lu tax du ma sa morom loo ma ëppale ak lu ma la ëppale ah man ak sa doom ñoo maasee de léegi lu tax la dama la attanul wallaay boo ma attaqué woon xam ne dëgg la ma am doole bu ma la ne këttu nga jommi dama la attan nungul ma defal la li gën ci yow xam nga lan la mag day yem place am lan mooy li nga dégg mag day yem place am ba ci lan ba ci lan man du ma sa morom ba pare yow yaa ngi nii dangaa feebar feebar bi ma feebar loolu jotewul ak lenn këf ballonnement ulcère ñëpp lay dal loolu beneen affaire la attan naa la nungul ma lay financé ngay sañse lu na neex di dem fu la neex dèjà man manqué wu ma dara boo ma xoolee ci kaw ba suuf manqué wu ma dara sa xaalis tey ko nga def ko dépense sa kër ay manqué nga amour waaw du yaa ma koy jox de c'est pas toi qui va me donner l'amour sa français yi mu naan c'est pas le domaine ma ne la rootal sa root mi rootal yi damay coupé robinet bi di ci kanam rootal sa root mi voilà tu me dégoûtes naa ko fay de bay bëgg a dee man fenkat bi maa boy arrête bu ma xas de waxuma ak yow ki ma fenal laa wax waaw loolu ma dem nga ne yéen ma li attanu li attanu ma ko bu baax de
li ñu def yaa ngi may tuur ndox. excuse-moi. yow ça ne va pas de. waay demal nag sa wax ju bari. ñàkk jom.